di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel sunu actualité de la semaine ngeen ci ànd ak kan El Hadj Mouhamadou Fadal Fall ñu gën koo xam ci Leuz Baol moo fas yéene ànd ak yéen tey ci émission actualité de la semaine. ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp rek dañuy daal di dikk rek ci li nga xamante ni tey moom la ñu fas yéene waxtaane ñu nekk yéen muy ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi jamono bi rawatina ci semaine bi nga xamante ni ci la ñu nekk muy affaire Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko loolu fi ñuy doore mooy ku nekk dégg na li nga xamante ni mooy audio yi wër ci internet bi fu nekk mu fay jaar ci jamono ji ñu toll nii li ma ci waxoon nag laa ciy waxaat du ma tàyyi di ci wax parce que depuis ba mbir mi dooree ba tey la ma ci waxoon du ma ci jóg ndax gisaguma lu mën a tax ma jóg ci ndax li nga xamante ni mooy mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko boo ko xoolee d'après bi ñu dégloo Adji Sarr waaye itam bi ñu dégloo ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko da ngay xam ne mbir mi mbiru complot kese la ndax Adji Sarr dañ koo def comme nit koo xamante ni day dikk rek di enregistré di wax loo xamante ni te damay faral di wax ne li nga fekkee heure boo koy wax rek day ngay am envie di ko wax te doo ci am benn njumte kon heure boo waxee ñu lay dicté rek daanaka mbir mi maîtriser woo ko Ousmane Sonko itam génn wax joo xamante ni boo ko déggee da ngay xam ne wax ju yanu maanaa la ndax da koo teg fu wóor te loolu ba tey ji ci lañ nekk mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko bi mu dooree Adji Sarr génn na wax bi mu waxee daal di waat ci ñi nga xamante ni mooy ñaseen yi parce que moom foofu la bokk loolu tamit bi mu amee Baye Niass ñu gën koo xam ci MC Niass génn défendre Adji Sarr bi mu koy défendre sax ñu bëri wax nañu Adji Sarr warul jiiñ ci ñaseen yi parce que li muy wax dara du ci dëgg moom tamit bi mu dikkee di ko défendre ana lan moo tax mu koy défendre parce que da koy défendre ndax taalibeem la moo tax mu koy défendre bi mu ko défendre tamit défendre ko pour damay dikk faral ko non non da kaa dikk défendre pour un jour mu xool réalité bi fan la féete parce que li mu koy défendre lépp mu ngi xool kan moo nekk ci dëgg te wàccu ci benn yoon ndax Adji Sarr man dama jàpp ne mbiru viol ñaari sénégalais ñoo ko séq war nañ koo mën a régler sérieusement mais kon bu ñu demee tey ba Adji Sarr am pouvoir boo xamante ni amul kenn koo xamante ni moment bi am na ko te viol yi bëri na fi lool te kenn constaté wul benn nit bu am sécurité ci loolu ndax Adji Sarr bu nekkoon ci dëgg dina jar ñu koy sécurité dina jar muy ut ay sécurité genre yooyu loolu nag du ci moom ci ginnaaw la ndax chaque jour ñu gis ay preuves yoo xamante ni mbir mi day wane ne mbirum complot kese la te complot boobu noonu à chaque fois dañuy wane preuve yi ndax sécurité Adji Sarr fi mu toll nii ñi ko mën a am bariwul ndax Adji Sarr li nga xamante ni mooy journal Le Monde ak Jeune Afrique ak RFI bi ñu fi dikkee ñu ne bi ñu dikkee kenn ci ñoom wax na ana lan la wax na de ministre bi moo jox autorisation pour ñu mën a dem ci Adji Sarr kon ça veut dire que Adji Sarr pour nga dem ci il faut que nga jaar ci ministre bi mu autoriser la pour nga dem en plus am na 3 ñoo xamante ni élément dip lañu yoo xamante ni ñooy garder Adji Sarr ci sécurité am loolu yëpp day am lu muy firndeel ci mbir mi ci mbiru affaire Adji Sarr Sonko da ngay xam ne toujours rek mbir mi am na lu ci lalu li ci lalu nag ba tey léeragul waaye ay preuve mu ngi génn ndax bu ngeen gisee ki nga xamante ni mooy Baye Niass ñu gën koo xam ci MC Niass boo gisee tey jii mu génne ay audio naan audio yi Adji Sarr la genre yooyu parce que dañ ko autoriser mu dem ci Adji Sarr pour waxtaan ak moom ana lan moo tax ñu autoriser ko mu dem ci Adji Sarr parce que mbir mi bi muy door moom dañoo jàppoon ne maanaam dafa ñëw pour défendre Adji Sarr rien que pour défendre Adji Sarr non mais dafa dikk di défendre Adji Sarr en tant que taalibeem mais aussi di ko défendre pour xool dëgg bi fan la féete loolu moo taxoon gars yi am confiance ci moom daal di koy libéré mu daal di dem mën a gis Adji Sarr waxtaan ak Adji Sarr léegi nag bi mu demee waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Adji Raby Sarr léegi ci la amee yooyu yëpp nga xamante ni tey jii mooy circuler ci réseaux sociaux yi ci la waxtaane ak moom mais bi mu koy waxtaane mu ngi enregistrement yooyu noonu tey moo génn parce que sénégalais dafa am habitude booy waxte wane wu preuve du ko gëm surtout nga nekk kilifa am na yooyu boo koy wax faaw nga wane preuve moo tax enregistrement yooyu tey ji mu am ko ci Adji Sarr enregistrement yooyu nag am na ci ñoo xamante ni dégg ngeen leen ci ñu wax am na ci ñoo xamante ni tamit wax nañ ca wax joo xamante ni maanaam jéggi na dayoo képp koo xamante ni déglu nga audio yi waroo cee mën a contester dara parce que Sénégal nag moom contester fi la dëkk waaye dëgg kenn du ko gis naan li du dëgg donte ni audio yi moom audio yu wér la ndax lu feeñ la lu ñëpp gis la ba tax na ki nga xamante ni mooy Baye Niass ñu gën koo xam ci MC Niass bi mu demee enregistré ko génne audio yi te audio yi des na lu bëree bëri léegi nag li may laaj maanaam audio yooyu nga xamante ni am na ñoo xamante ni dégg nañ leen ci ñuy wax ak Adji Sarr naan ko projet bi des na 3 mois li ci des matul 3 mois ñu réglé ko ñu wutal la bien nga génn réew mi maanaam Adji Sarr mooy kan maanaam moom dañ koo violé rek wala nit ñi dañoo am leneen luñ ci mbubboo loo xamante ni tey jii moom la ñu bëgg a utiliser
pour daaneel ki nga xamante ni mooy seen adversaire Ousmane Sonko. man nag toujours loolu laay wax parce que du may gis ay preuve ba pare di gëm leneen moo tax mënuma gëm ne viol am na fa. parce que lu tax mënuma ko gëm à chaque fois preuve yi génn day wane ne viol amu fa ba ci audio boobu fii te ñu tudd ci benn tur moom itam mu wax ca wax joo xamante ni wax ji doy waar la parce que Adji Sarr sa doom la maanaam Adji Sarr sa moroomu doom la am nga doom bu toll ni moom ba pare nga jël Adji Sarr di ko utiliser te bu ngeen dégloo wax ji day mel ni Adji Sarr fi mu nekk neexu ko. Adji Sarr fi mu nekk neexu ko bëgg na génn parce que biir audio bi mu ngi naan ko aji fii dara jarul nga fiy tëb. di daanu di gaañu di fi def ay risques yoo xamante ni jaru ko yow da nga nekk nit koo xamante ni bokkatoo ak ñëpp booy dem resto sax dañ la war a préparer booy génn ci mbedd di dem xew dañ la war a préparer nekkatoo kii que ce soit ci réew mi da nga nekk koo xamante ni toujours dañ la war a sécuriser da nga war a sécuriser bu mat sëkk ba fooy dem rek dañ koy lijjanti. Adji Sarr mooy kan ba léegi lépp rek Adji Sarr moom mbir mi lu mu ci génne la bëgg ndax à chaque fois day def acte yoo xamante ni da cee bëgg a génn. mais nag fi mu nekk liñ naan li la ci dugal génnew la ci loolu moo ci dal Adji Raby Sarr ba tax na kooku ñu cité mu dem ñu naan ñuy génne góor ñi di tëj bunt bi di fay ay clim di ay ventilo ma taala la ventilo bi ne soxla mu ventilo ñu fay clim bi mu ne soxla mu clim ak lanaat mu ne xaaram fay sama téléphone pourquoi muy fay téléphone am pour bañ ko déranger ana lan lay def foofu. procureur am na ci foofu rôle bu rëy a rëy boo xamante ni moom la ci war a liggéey parce que fii Sénégal la justice nay def liggéeyam loo xamante ni Sénégal yëpp dégg nañ ko Sénégal yëpp xam ne lii mooy li am dama ciy def parce que loolu noonu tey jii bu fekkoon tey benn Ousmane Sonko moo ko def bala moo tëdd danañ ko jëli réglé ko kon ana lan lay xaar ci jëli jëmm jooju nga xamante ni moo doon def loolu moo tëju ci biir rek di faylu clim ak ay ventilo di fay téléphone am ak genre yooyu ana lan la doon def foofu noonu ana lan la doon def moo ko Adji Sarr loolu dañ ko war a xam justice dafa war a def foofu liggéeyam ak ñi nga xamante ni tey ñoom la àndaloon ci liggéey bi maanaam ñi nga xamante ni complot bi ñoom la àndaloon parce que mbir moo gis rek am na bopp te kooku noonu moo jiite complot bi léegi justice procureur na jóg def jàpp ko tëj ba pare continuer def enquête am parce que am na lu fi xewoon muy 14 personnes yi nga xamante ni ñoo deewoon ci manifestation bi ak ñi nga xamante ni taalal nañ seen ay bërëbu liggéeyukaay ak ñi nga xamante ni yàqule woon nañ seen ay matériel ñoo ñépp complot bi moo ko waraloon ñoo ñépp complot bi moo nekk responsable bi nga xamante ni tey moo waral nit ñi ñàkk seen bakkan nit ñi perte ci seen ay biens et tout ça kon loolu noonu tey ji warul nekk loo xamante ni dañ koy dikk def ko mu hasard comme nii parce que tey ji li may faral di wax rek tey ji ni ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mbir mi lu mu def ba mu leer da ko koy jaral parce que c'est le moment mu leer ndax xam na ne mbir mi ay complot la complot boobu nag dañ ko war a teg mu leer lépp feeñ ñu xam kan moo nekkoon ci mbir mi kan moo nekkoon ki nga xamante ni mooy responsable parce que mbir mi instant bi feeñ na foofu laay wax li nga xamante ni mooy jëmm jooju def na ko tamit nañ ci wax projet bi des na 3 mois gën ngaa tuuti mu réglé ko ñu génne ko mu dem fan la jëm extérieur ndax ndax liñ ko loolu daa bokkan ci li nga xamante ni mooy accord yi ñu waxoon ki nga xamante ni mooy Adji Raby Sarr gars yi li nga xamante ni nag dañ koy waxtaane toujours parce que réew mi réewu ñëpp la ku nekk da ci am wàll te nañu bàyyi di xeex ay adversaire politique kiy falu yàlla moo ko xam kiy falu fii yàlla moo ko xam yàlla préparé na ku nekk li nga war a nekk kon nañuy rafetal mbir mi te ki nga xamante ni mooy victime bi mooy Adji Raby Sarr liñ ko dugal lépp amul lu mu ci comprendre ci dara parce que victime la ci mbir mi donc doyal na sëkk ci mbir mi ana lan moo tax génnewuñu ko mu dem ci ay mbokkam ana lan moo tax ay mbokkam mënuñu gis Adji Sarr parce que sécurité bi ñu nekk bëgguñu kenn gis Adji Sarr di génne ay preuve ci Adji Sarr MC Niass mi nga xamante ni moo ko génnee parce que dañoo amoon confiance ci moom ndax dafa dikkoon pour défendre Adji Sarr mais dañoo jàppoon da koy défendre rien que pour défendre fekk da koy défendre pour xam ba fekk muy xam dëgg gi fan la féete bi mu trouvé dëgg bi tey jii génn na wax ko Sénégal yëpp dégg ko gars yi soyez sérieux mbir mi mu ngi bëgg a xorom en plus ñu dikk ci li nga xamante ni xew na fi tamit ci sa biir semaine bi muy Ahmed Aïdara moom itam mu démissionné ci Sen TV mu nekk démission boo xamante ni man personnellement bettuma parce que yàgg naa koy waxtaane ndax Sénégal moo làmboo noonu bëgguñu adversaire rawatuma la adversaire boo xamante ni dañuy ba jël seen xaalis di ko fay kooku nuñ ko mën a pexeele dañ ko koy pexeele ba tax na mbir mi ki nga xamante ni kenn xamul fu mu far maanaam kenn xamul fu mu bokk parti au pouvoir ñu ngi daal ci kawam
parti opposant bi ñu ngi dal ci kawam opposant bi ngi dal ci kawam parti au pouvoir mu ngi dal ci kawam kenn xamul fu mu bokk muy kan Bougane Gueye Dany kooku noonu mosuma bett ke ne mën na dàq ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara mais nag Ahmed Aïdara démissionnel na boppam pourquoi parce que nit la koo xamante ni ku dëggu la ci lim ñu wan nit la koo xamante ni aussi réew mi moo ko itteel daraay caaxaan itteelu ko kon kooku noonu tey bu ñëwee di def si liggéeyam ba war a def revue de presse am nga coupé signalam dugal publicité moom mu démissionné man dama ko ci félicité ndax bu fekkoon man la damay démissionné ndax loolu mooy àdduna nit ki day am fulla ci boppam nit ki day gëm boppam mais aussi nit ki day xam moom mooy kan dem bi mu dem nii man dama ko ci félicité te damay koy rafetlu parce que ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye la fois passée génn ne su ma neexoon dàq ko parce que maa koy fay te dàquma ko te bu doon Macky Sall mu dàq ko mais dàqoo ko mais wane nga preuve boo xamante ni war na cee mën a dem parce que signe nga ko def signe boobu nga ko def moo tax mu dem kon yow génnoo ci mbir mi te lii nii loo xamante ni lu ñuy rafetlu la parce que gars yi bëgguñu ku leen sonal mais nag lu ñaaw la pourquoi mu ñaaw parce que tey jii ana nan ngay dégloo ñu ne benn journaliste moo sonal tey jii ki nga xamante ni mooy pouvoir bi wala opposant moo leen sonal tey bañ raje ko maanaam ci fi mu doon liggéey mu nekk lu salte loo xamante ni maanaam di ko dégg sax nit ñi di ko waxtaane dafa ñaaw politique gu Sénégal dañ ko war a organiser waat politique bi dañ ko war a organiser waat parce que politique bi fi ñu ko teg du foofu waxoon naa ko la fois passée ki nga xamante ni mooy falu yàlla moo koy préparer d'abord kon ñun mënuñu préparer kenn yàlla rek mooy préparer ki nga xamante ni moo fi war a toog kon nañuy fexe mbir mi di rafet te mbiru Adji Sarr nañ ca taxaw parce que dafa am ñoo xam ne dañ ca ñàkk seen bakkan te ñooñu seen ay waajur daf leen a yaakaaroon ginnaaw yàlla ñoom lañu yaakaaroon ñooy xëy di liggéey di indil seen ay waajur ñu ciy dund kon ñooñu noonu bu ñu leen rayee ci mbir moo xamante ni mbirum ñàkk fayda la mbiru kompaloo la loolu dañ ko war a leeral te mbir mi leer na xanaa kay procureur moom war a taxaw def li nga xamante ni tey jii mooy rôle am ci mbir mi parce que c'est le moment mu jóg def taxaw ci mbir mi régler mbir mi jeex une bonne fois pour toutes parce que dañoo sonn ci kaawu Adji Raby Sarr Ousmane Sonko ba kañ te toujours nga gis ay preuve yoo xamante day wane ne mbir mi ay caaxaan kese la mbir mi ay complot kese la complot nag ba nit ñi di ci faatu nit ñi di ci yàqule c'est le moment nag ñu arrêté ko régler ko mu jeex tàkk ku nekk xam fi nga xamante ni mooy dëgg bi mais toujours nga procès bi tey la procès bi léegi ñu mais ba kañ gars yi soyez sérieux réew mi réewu ñëpp la bàyyi leen adversaire politique yi ngeen di faagaagal parce que fii ku fiy toog yàlla moo la fiy teg kon bu ñu jël politique bi di ci ut ay yu salte yoo xamante ni keneen ku ko dégg nekkul lu rafet nekkul lu kenn di rafetlu ci moment bi ñu toll nii en tout cas c'est bizarre salte na trop te politique gu Sénégal doy na waar jéggi na dayo de toute façon daal ki nga xamante ni moo doon faylu ventilo ak clim ak di fay téléphone am nañu ko lijjanti tee ko ci lijjanti ko ñi àndaluñ ci complot bi ñëpp jàpp leen tëj ñu réglé ko mu jeex tàkk parce que c'est le moment yëfi leer na ku bëggut mu leer sa bopp dootu leer ñi nga xamante ni nag ñu ngi wax naan MC Niass warta na publier warta na def loolu dafa war a suturaal kii genre yooyu non suturaal na Adji Sarr parce que Adji Sarr moo bëgg a jóg fa mu nekk dafa doyal sëkk ci mbir mi moo tax mu leeral mbir mi xamal askan wi ne lépp ay caaxaani kese la dara du ci dëgg waaw Ousmane Sonko violé wu ko loolu la jàkkaarloo MC Niass wax ko kon kooku noonu nag doyal na ci mbir mi loolu moo tax mu jël risque wax ak MC Niass pour MC Niass jàppale ko ci combat boobu noonu ba tax na tey jii nii audio yooyu circulé ci réseaux sociaux yi ku nekk di ci jot ñii di critiquer naan du dëgg man dama yaakaar sénégalais yi dafa am lu leen dal li nga xamante ni mooy audio bi wër képp koo xamante ni da koo weddi man jàpp naa ne yow nit ku naafeq nga parce que dafa nekk lu leer la donc gars yi mbir mi mu ngi noonu Fallou Fall la woon Alliance Leuz Baol l'homme qui dénonce les injustices de la société ci rajo Baol Média FM ngeen ko mën koo am ci YouTube bi tamit ci Baol Média TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ci beneen actualité aussi mais aussi ci beneen émission ñu ngi leen di jaajëfal di sant ñëpp di gërëm ñëpp jaa ngeen jëf.